Alhamdulillah hatta hamdihi wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sirri zati wa hayni zati wa ruhul kainati wa ruhul mawjudati haqqa qadrihi wa miqdaril azim wa radiyallahu an shaykhina wa imamina wa murabbina barzaq kulli shay'in khutbul maktub Maulana Syekh Ahmad Tidiane Chérif Ibn Abbas wa anwar sirrihima khutbul akbar تاج العارفين مجموع أفضل ذات ومظهر الأسماء والصفات ذات الله مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم Niass jërëjëf Baye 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 Cheikh Tidiane Touré jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré jërëjëf Baye Cheikh Birame Ciss. ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu képp ku ñu bokkal jotaay gën caa tedd nuyu muy asalaamaaleykum wa rahmatullah di ci taftal sant ak ngërëm kan la ñuy sant kan la ñuy gërëm muy waa Kiñaabo naka dalee ko ca imam ba comme muy jiit ci lislaam ba ci ki gën a tuuti naka dalee ko ca kilifa aada yi ba ci ki gën a tuuti mag ndaw góor ak jigéen amal nañ leen sant amal nañ leen gërëm ndax bu ngeen xataloon mu xat yaatal ngeen xataloo leen kon nag ñu leen ciy sant di leen gërëm Seydina Aliou Modou ñoom Asmalik Ibrahima ñoom Ndiaye Demet ñun gërëm nañ ndax jotaay rek ñu tudd yàlla wasifa tudd yàlla loolu rek doyoon na ci jotaay bi ku romb gis jotaay bi ni mu taaroo ni mu soloo ni tudd yàlla xam nga xur boo ñuy dëkkal mooy ñii ñu bëgg yàlla lañ loolu rek doy na kenn ku nekk boo ko xoolee nga xam ne kii mu ngi sol yére bi ñu tuddee mutaxabbiina fillaahi maanaam ñi bëgg yàlla yére boobu lañ sol kon sant yàlla man dégguma séeréer wala boog mënuma làkk séeréer mais boo waxee dinaa dégg li sëriñ bi wax dégg naa ko te yaakaar naa waa Kiñaabo dégg nañ ko dañuy barkeelu rek ndax guddi na ndax ñu ngi ci nawet di wax ne bi mooy 5e édition lii nii ñu ngi ko tàmbale ci taatu garab gële ba tey ñu génnee ko ci pénc kon dëgg rek la dëgg moo wëri ay mbokkam bés bu dëgg gane see nga xam ne mbindeef bi dëgg rek mooy jiglaayam Baay mooy boroom dëgg te ñun Baay daf ñu teg ci dëgg ñu dem ba jeex doon jëmmi dëgg di dëggal dëgg googu dëgg gi ëlbatu dëggalaat na ndaw dëgg jotaay sant yàlla di wax li sama sëriñ di wax rek comme ay ndaw la ñu ñëpp ay ndaw la mu ne ndaw yi nañu bàyyi xel waajur yi mu ne ndax waajur mu ne misaal ko ci was mooy ñetti xeer yooyu ñuy teg boo bëggee togg moom la tubaab bi recopier defal ko mu nekk indi gaz rek ñetti kii la am mu ne benn bi papa la benn bi yaay la benn bi sëriñ doog a ñëw kon awalan la sa sëriñ bi jiitu mooy sa ñaari waajur loolu werante sax newu ci mu ne yow doom bi ngan la say waajur bi yàlla defee ñu ëmb la papa ji nelawatul ordonnance fu ñu ko wax mu daw li mu am ak lu mu amul léeg-léeg sax mu lekk ñu tontoo ko ci tontu boo xamante ne ñàkkam xëy day muñ ngir fekk soxla yaay ji moom fekkee ko douleur bu ne guddi bu ne yeewu na mu ne nga la doom boo juddoo ba ñu jox la cadeau bi gën ci yow muy yar
ndax yonente sallallahu alayhi wa sallam moo jàngale cadeau bi gën bi ngeen mën a jox seen doom mooy ngeen jox ko yonente bi ñu ne ko mooy lan mu ne jox ko jikko yu rafet góor gi mu ne ginnaaw loolu bu mu amee mu ne doom bul dof bul màgg mukk di sonal say waajur kon maa ngi ciy bàyyiloo xel sama bopp di leen ko bàyyiloo xel waajur doj la doom mel na boo dalee ci kawam toj bu dalee ci kaw toj kon nag ñu ngi wax na ne Seydina Aliou waa Kiñaabour liñ gis ci yéen rek li Alxuraan wax suuf su baax mooy mel na gàncax bu baax yàlla buñ gis ci yéen ñëpp wax ñoom asmaali gi ñëpp li muy firi mooy seen waajur yi jiitu nañ ci yéen bu dee yéen ni ko sëriñ bi di waxee rek ñoom waajur yi fóot nañ gome nañ ñun de feer lañu yor rek teg ko ci xal bi ñu tuddee Baay Ñas rek di passé yaakaar na ne ñoo rey gaynde gi defuñ ci dara waajur yi ñoo def lépp Baay Ñas moom mottali bi des duñ ci dara kon nag loolu mu nekkoon dénkaane comme ay ndaw ñoo fi nekk ñu gën ci bàyyi xel ndax am na solo lii nag li ko sabab mooy ay nit yu daje ci kuréel ñu tuddee leen ay jullit walam ñu tuddee leen ay tijaan ñu tuddee leen ay taalibe Baay muy xaarif billah lii moo sabab jotaay bii mën nañ ko firi ci beneen anam muy islam iman ihsan mën nañ ko firi ci beneen anam muy xelmul yaxin xaynul yaxin xaqul yaxin alxuraan daf ñu jàngal ne lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna maanaam du ngeen am ngëneel mukk loolu da ngeen jël li gën ci yéen ngeen joxe ko lan moo gën ci ñun lan moo gën ci ñun lan moo gën ci ñun nit ki lu mu jàppale mooy gën ci moom mooy fierté moom te loolu daanaka wujjoodam bi nga rek dégg fi may waxee bu dee da nga bëgg a dem ci jëm yàlla ji li nga jàppale dafa gën ci yow mooy sa nekk bi te nekkoo moom ngay dindi nga jébbal ko yàlla ba dal fan naa fi laay kun kayfa maa tashaa ginnaaw loolu boo may ba pare nag boo nekkee ci biir xàkkatu Muhammadiyya jëflanteeg mbindeef yi li gën ci yow mooy jikko ju rafet bu ko defee waa laa nga bële buñ toogee sax donte ne ñoom ñu ngi ci xuuru safaan waaye dañuy defalante mbaax di tàggante di mayante xaalis ñun ñi nekk ci mbaax ne ay jullit lañ ay tijaan lañ ay taalibaay lañ pourquoi pas nañ ci bàyyi xel góor gu baax dafa toog ci peggu dëkk ku yàlla may xam-xam borom sagesse borom xikma benn waaye jóge koo fële mel ni Pape Birame ñëw ba ci moom fekk ko fa ne ko góor gi man ne dama bàyyi koo dëkk bële bëggoon ñëw ci dëkk bii bëgg fi dëkk bëggoon laajte waa dëkk bi nu mel góor gi ne ko yow dëkk bi nga bàyyi ko noonu ñu mel mu ne ko ñu bon góor gi ne ko waa dëkk bi ñoo gën a bon ñoom mu dëpp benn commerçant mu toog à côté di ko xool rek beneen waaye ñëwaat ne ko góor gi man dama bàyyi ko dëkk sàngam bëggoon ñëw sant ci dëkk bii nii bëggoon laajte waa dëkk bi nuñ mel góor gi borom xam-xam bi borom xikma bi ne ko fi nga bàyyi ko noonu nuñ mel mu ne ko ak a ñoo baax mu ne ko ñi dëkk bi tam ñu baax a ngi nii rek commerçant bi ne ko yow góor gi yaa naa féq yow léegi la kenn laaj waa dëkk bi nuñ mel ngay leen dañoo bon kii ñëwaat laaj la nga ne ko waa dëkk bi ñoo fi gën mu ne ko nit ki mooy gis-gisam kële njëkk a ñëw ne seen waa dëkk dañ bon su ma ko ñëwoon waa dëkk bi dañ baax sax bu saafante ñoom mbon lay gis ndax moom moo bon gis-gisam bon pas-pas bi bon yëg-yëg bi bon nit ki mooy gis-gisam nit ki mooy gis-gisam moo tax may leen bu yàlla delloo woon taxe nag lépp delloo ko ca ësël wala delloo ko ci yonent yàlla Aadama man bu ma fa yàlla tegoon ma lekk pomme bi pomme boobu buñ ko lekk noonu du ñu xam jëmmi Baye Cheikh Tidiane Touré Touba pomme boobu buñ ko lekk noonu du ñu xam jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam arrière leen histoire Adam bi bu amul woon ba ñu cité du ñu xam yonent bi te yonent bi mooy gën di kado kon nag commerçant yi pomme yi na pomme yi jaar nañu lekk pomme ñëpp nit ki mooy gis-gisam kon nañ ci bàyyi xel alxuraan dafa ne wal asri par le temps ce qu'il va faire inna l-insaana la fi xusr jëmmi doomu aadama nit perte neen ba mu des waaye gëm ñi illa llaziina aamanu wa aamilu saalihaati wa tawassaw bil haqqi
wa tawaasaw bil sabri loolu véhicule spirituel la man noonu laa ko tuddee waaw lallazina aamanu waaye gëm ñi wa amilu saalihaati te ñuy sellal wa tawaasaw bil haqq te ñuy jëf ci dëgg wa tawaasaw bil sabri tey dékkoo muñ loolu mooy véhicule spirituel bu xaarif bi lii ngay am nga mën a dem ci biir yàlla bi kon gars yi nañ gëm ku gëm da nga war a omatu nga la boo gëmee jëfal jëf ju baax jëfal jëf ju sell la loolu mooy dëggal sa gëm mooy dëggal sa imaan waaye nag teg ko ci dëgg jëfandikoo mu leen yàlla yaa ngoo yàlla daf ko mayoon teraanga may ko lu ne seytaane ñeen yàlla ne ko sa jaam bële nga ne muñkat la yàlla ne ko muñkat la de te da ci toog dafa toog ci maxaam ne muñ seytaane ne dama ko bëgg a épreuve yàlla ne ko dama mu dem mu rey nagu yonent yàlla yam foofu yëpp dee seytaane tasruf sàmmkat ñëw ci yam foofu ne ko sa nag yi de dee nañ yàlla rey na sa nag yëpp mu ne ko yàlla moom jur yi moom su ko neexee rey nag yi reyaale ma seytaane dellu ne ko yàlla sa waa ji mën na muñ mu ne ko waaye bëgg naa ko tàntewaat mu ne ko lan mu ne ko am na ay bëy ak ay xar yëpp laa bëgg a rey yàlla ne ko demal yam foofu dafa doog ci muñ mu demaat mu rey lépp dee épidémie ñëw lépp dee mu ñëwaat def tasruf ñëw ci yam foofu ne ko yow de yàlla bi ngay gëm sa bëy yi xar yi lépp dee na yam foofu ne ko yàlla moo leen moom jur yi moom bu leen neexee rey leen ba rayaale ma seytaane dellu ne ko sa waa ji wax dëgg yàlla daanaan na waaye nag comme doom dafa sol ci xol mu bëgg a rey doomam yi yàlla ne ko demal seytaane waaye bu ñu tëdd tasruf rek bu ma xam ne mu daanu seen kaw doom yëpp dee mu ñëw tasruf nekk ñëw ci moom yan foofu yow yàlla reyaloo sa doom yëpp mu ne ko yàlla moom njaboot gi yàlla moom bu ko neexee rey njaboot gi reyaale mu nekk ñetti épreuve ñeenteel bi seytaane delluwaat na ko sa waaye de mun kat la bu lee dama bëgg def ko feebar yàlla ne ko demal seytaane tasruf def ngelaw mu nekk feebar Yunus dem ba commencé yaram bi di génne ay dëtt di dem bay xeeñ waa dëkk bi ne kii dañ koy génne ci dëkk bi ndax day xeeñ ci dëkk bi 18 ans Yunus yaramam dafa ay sax ndaw muñ mu nangu nattu boobu muñee ko ba 18 ans yi mu ne nag sama borom nag bëgg naa li dañ yàlla ne ko këddal suuf si ndox génn ndox boobu sax yaramam kon it doom bi ci waajur yi dafay nangu li muy nangu mooy day nangu waajur yi di ko corriger di ko ordonner di ko jox ordre loolu mooy tarbiya loolu la ni bu demee ci sëriñ bi tam kazaalika dafay nangu ndax mbaax lañ yor di ko seet di ko joxe mbaax boobu nag foog mu nekk ko am ne dafa nangu moo tax ñu ne nit ki foog nga gëm boo gëmee ba pare nga nangu gis nga véhicule spirituel boobu moo Yusuf gis nga mbir boo ci amul gëm-gëm doo ci sori waaye nag boo ci amee gëm-gëm ba pare da ngay jëf yu sell pour mbir mi mën a dund ci yow misaal ko ci jiw bi nga jiw da nga koy arrosé jiw bi mooy imaan bi arrosé bi nga koy arrosé mooy jëf yu sell bu nee jëmmet génn mooy dëgg feeñ na waaye da nga ko war a teg ci dëgg mooy da nga koy ñàkk soo ko bàyyee jur yi lekk ko ñu fii képp ku fi am mbaax wala képp ku fi doxal ba booy naan gis nga mun nga parents dañuy palaane benn parent palaane wu doom ñooy palaane benn sëriñ palaane wu taalibe yi ñooy palaane nañ ko teg ci dëgg waaye nag boo koy teg ci dëgg yàlla mu ne du ngeen ne gëm naa rek du bàyyi rek dañ leen épreuve loolu mooy muñ bi yonent yàlla Ibrahima waaye gëm la ci waaye gëm yi macha allah dafa dem ba ne borom bi dama bëgg xam nooy dekkile yàlla dafa Ibrahima xanaa gëmoo mu ne ko gëm naa ne waaye bëgg am yaqin rek suma borom dama bëgg xam nooy dekkile boo reyee yàlla ne ko jëlal ñeenti picc bàyyi na si nee na benn picc bi paaw la benn bi corbeau la paaw mooy picc yu rafet yooyu benn bi corbeau la benn bi aigle la benn bi ginaar la bàyyi na si moo ko firi Ibrahima dagg bopp yi ñeenti bopp yi yàlla ne ko jaxasal seen jëmm yi tojat leen dëbb leen daal ñu téye na bopp yi mu dëbb
matière boobu yëpp ci jaxasoo yàlla nag jëlal def ko 4 dànk nga teg ko ci ñeenti montagne yi Ibrahima teg leen ci ñeenti montagne yi dama taxaw yàlla ne ko neel ginaar Ibrahima ne ginaar bàyyeekoo ci montagne bu nekk di tasruf di formé wu ñëw sofu ci bopp bi ginaar nekk di ginaar loolu moo lay wan ràbbalante ñi pays yi ràbbalante biir yàlla mu nga ca yonent mu nga ca Cheikh Diagne mu nga ca Baye mu nga ca buñ nee Baye bu gis Ibrahima Niass waxuñ kooku buñ nee Cheikh Diagne bul gis ki ñu suul Fass waxuñ kooku buñ nee yonent bi waxuñ ki ñu suul Màkk ñun xàkkatu Muhammadiya lañ wax xàkkatu Ahmadiya xàkkatu xilaafatu moo beneen picc bu nekk bàyyeekoo ci montagne bu nekk muy rabalante ni may wax ne mbir noonu lañ rabalante bàyyeeku ñëw ba mu mat sëkk montagne yi def ko xaqaay fi la fa nekk awlu aaxiru zaahir baatin la ani nafsu bi wala ani laa ilaaha illallaah mooy bopp bi kon nag mbir yaa ngi nii kon sant yàlla yonent yàlla Moussa li ma ko waxee woon keroog rek dafa bëggoon gis borom bi ñi weddi xam yàlla Moussa dafa bëggoon gis yàlla mu def lu ne pour gis yàlla mu ne borom bi xaala rabbi arini unzur ilayka borom bi naka xaala lan taraani walakin unzur ila jabali fa in istaxara makaanahu fa sawfa taraani yàlla dama laa bëgg a gis yàlla ne ko doo ma gisee noonu xoolal doj bi doo ma gis waaye walakin condition baa ni moom boo xoolee doj bi yëngatu boo amee settantal di nga ma fa gis moo tax ma ne nit ki mooy gis-gisam yow soo weddee xam yàlla doo ma sa xam yàlla soo gëmee xam yàlla am na soo gul xuus sa kër la jiite bul di juyeex moom taal bi neeroo si sëriñam Sidi Bakam bàyyi mooy ndonol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi mooy ndonol Cheikh Tidiane Serif ni ko góor ga waxee mu ne yonent bi kuy papam ñu ne ko Abdallah mu ne Cheikh Tidiane kuy yaayam ñu ne ko Aïcha mu ne Baye kuy papam ñu ne ko Abdallah kuy yaayam ñu ne Aïcha kon Baye moo doon yonent bi doon Cheikh Tidiane moo tax bu sant bu tedee daan toog naa leen seen genn wàllu diine xool leen ko ci jigéen ju xonk jooju ci saa yi mooy yaa Aïcha waaye xaqiqa Cheikh Tidiane la doon junj Cheikh Tidiane mooy ku xonk bi weex tal xonk cu ñuul ko ñetti ñu mel yooyu ñoom kon li sant yàlla kon ñu gën ci bàyyi xel ndax daanaka séeréer bi wax na la dañ noonu dañuy barkeelu rek comme moom moo ñëw ci dëkku séeréer yi ma ne séeréer ñu dégguñ séeréer moo tax moom mooy waxtaan bi ñu ngi leen di gërëm di leen sant di wax ne waa Kiñaa bu amati ngeen ndam ndax waajur yi bu ñu yaree doom yi ci mbaax doom yooyu dañ topp mbaax comme ni ko Seydina Ali waxee keroog mu ne yéen waajur yi yéen a ñaan seen doom yu jub mu ne njub boobu mooy fireeku nii kon li sant yàlla dafa guddi te ñu ci nawet moo taxoon ñu ne xaaral ñu sant ci kàddu barkeelu Seydina Ali Asmaalik Moodu mooy seen magum taar bi tax moo fi jiitu Ibrahima ñoo leen di ñaanal wax dëgg yàlla gis nañ seen yar teggin gis nañ si yéen ñoo xamante ne seeni waajur sonn nañ ci yéen ndax ki la jox jikko jubal la jàngal la ne waroo sàcc da nga war a dem uti ku dégg sa papa ne 5 heures du matin ba 5 heures ci ngoon nga xam ne ay waajur teg nañ ko ci dëkk te loolu ci leen teg kon nag ñu ngi sant yàlla na yàlla yéwénal lépp dafa wax lu ma frappé mu ne yàlla da nga koy sas kay waaw yàlla da nga koy sas waaw xam nga ngay sasee yàlla léegi yow amoo di xamoo mënoo sañoo yow sa am gi da nga koy wékk ci yàlla kulli shay'in haalikun illaa wajhahu lu dul jëmmi yàlla ji day naxasaay ku bañ a naxasaay may def dem aju ci yàlla kese moo tax loolu ngay sase yàlla nag boo defee li la war ba pare li si des nga bàyyi ko yàlla bu feeñalee jalal alhamdulilah nga war a wax mooy bu feeñalee lu la neexul da nga war a wax alhamdulilah bu feeñalee lu la neex it da nga war a wax alhamdulilah ndax yow dem pion nga bu yàlla di dawal kon li sant yàlla waaw góor gu baax dafa nekk ci dëkk Gàmbi
mu ñaanal ay taalibe dëkk boobu ay saxet kese la ñaanal leen pour dëkk bi naat jékki rek benn daay ñëw rek lakk dëkk bi yëpp nit ñi di yuuxu ku ne di daw ñu dem ci góor gi waaye sëriñ bi ma nii dañuy yaakaar sëriñ waaye ñu naan sëriñ bi amul baatin ñu daw ci moom da ko sëriñ bi sa dëkk taalibe da mu ngay lakk sëriñ bi ne alhamdulilah nit ñi waaw sëriñ ñëw fa mu ne sama ñaan nangu ñu teg ci biir rek ñu tabaxaat kër yëpp ay saxet law ñu tabax la ñaan nangu yàlla buy defar léeg-léeg day mel ni kuy yàq yàlla buy defar léeg-léeg day mel ni kuy yàq yàlla buy defar léeg-léeg day mel ni kuy yàq kon nañ ci bàyyi xel jalaal ak jamaal ñooy topp kamal mais bu dee yow mbir la neex rek loolu machine yàlla doxewul moom kon nañ ci bàyyi xel kon nag mu ngi leen asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen sant di leen gërëm di ñaan yàlla bépp aajo bu fi nit indi bu dul mooy yàlla yàlla na ko yàlla sifaaw képp ku tawat yàlla na la yàlla sifaaw képp ku am aajo moo xam aajo am liggéey la moo xam aajo ci jàngam la moo xam aajo am soxna la moo xam aajo am borom kër la moo xam lu dul mooy yàlla ñu ngi taw su ci Mawlana Baye Cheikh Tidiane Touré yàlla na yàlla faj aajo yàlla bu ko faj